alhamdulillah balaa ñuy def dara rek nan teewlu ñaan bi ndax dañu baaxoo ci heure bi jotee ñu yëgalaat ko ci heure yooyu ñu doon wax ni ci heure boobu la maqaama bi wàcc Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu boo demee ci Cheikh Hassan dem da lay jox sax heure ba minute ba léeg-léeg sax seconde yi mu jox la ko donc loolu ñu teewlu loolu rek ay at ñu ngi nii di ko def di ñaan yàlla may ñu may yi ci nekk ndax may yi day sotteeku di baawaan ci fi nga xam ne moom la yàlla jox lépp waaye guddi bi nga xam ne spécial la ci guddi yi guddi 4 mai 2022 benn rek la ci àddina bi dootul amati yàlla mayoon na ni am na yu ñu fekkee woon waaye bi fekkee nan ko nanu teewlu ñun ñëpp ku nekk teewlu soxlaam ñaan lu bëgg waaye nanu ñaan tamit barke guddi gi barke borom guddi gi yàlla na yàlla sotteeku ci ñi fi teew yëpp waaye yàlla na sotteeku Sénégal yàlla na toog sotteeku ci àddina bi yëpp donc ñu teewlu loolu ku nekk rek ñu jàngandoor Faatiha ak ñett salaatu Faatiha ñu ñëpp ñu teewlu loolu yàlla defal ñu ngëneel yi bu ñu paree ñu continuer programme bismillah الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق القادم سبقنا بالأخلاق ولا إلى أسرار المستقيم وعلى العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق القادم سبقنا بالأخلاق ولا إلى أسرار المستقيم وعلى العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالأخلاق ولا إلى أسرارك المستقيم وعلى العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مرحبا بسيدي أمينا بالقدوم الكون والرضا بذات أمينا بالقدوم وكثير صفة بذاتنا
ورضي الله عن شيخنا وأستاذنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ أحمد التجاني رضي الله عنه ورضي الله عن خليفته رضي الله الإمام هذه الفائدة مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ورضي الله عن شيخنا أستاذنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ حسن دم رضي الله عنه ورضي الله عن شيخنا أستاذنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ إبراهيم عبد الله صلى وأما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu ci baatul islam baat bi nga xamante ni moom la ñuy nuyoo ci aljanna te jullit ñi di ko jëfandikoo ci àdduna muy baat bu tedd nga xamante ni léppam feeñuwaayu yàlla la kon nag ñu ngi leen di yéene feeñuwaay boobu ci yéen ginnaaw loolu ñu ngi leen di tatagal di leen ndokkeel ci jotaay bu mag bi am ci jamono bu tedd di weeru safar ñu ciy màggal lu rëy lu kawe muy almaqaamal katmiya kon nag balaa ñoo dugg ci présentation yi ak ci programme jotaay bi dañuy sàmm wonte ak aada pays bi ñu borom xam-xam yi di wax rek al aada borom xam-xam borom barke bu sosee sunna te jamono yi nekk ñu si def ñu si gis barke loolu dañ koy topp rek ngir barke boobu nekkal te mooy tijjee suñuy jotaay ak alquran kon dañuy jox suñu doomu sëriñ Mouhamed Ndiaye di meññeefu Mawlana Imam Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye mi nga xamante ni mooy kilifa jotaay bi teew fi ngir dundal guddi gi
kon moom la ñuy jox kàddu yi incha allah mu indil ñu leen ci ay ayat alquran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما أمروا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم. الحمد لله
alhamdulillahi haqqal hamdulillahi ala jamiil wara alhamdulillah. ñu ngi sant yàlla te mu war man jamono ñu koy sant yëg yàlla mooy suñu borom. yàlla moom lépp, moom jamono, moom jëmm yi, moom bërëb yi wala bërëb yi. bu nu dajee ci lu nu mel, yàlla mayoon ni ci jamono ñu koy daje ak diggante bi xëy na lu fi dox ba daje yu meloon ni xawoon daje jafe. yàlla teggil nu loolu yëpp may nu xéwal bii, war na luy loolu ñu sant yàlla. bàyyi nag ci taalibe moo ko wax, waaye moo ma joxe ndigal mu ni alhamdulillahi na ngeen koy wax, ndax alhamdulillahi ndax mu ni alhamdulillahi dafa war ala jamiil wara mboolem lu ji mu ni waaye man nee naa alhamdulillahi. ñu nga xam ne xamuñu alhamdulillahi mun na ko wax man danaa leen ko waxal. donc waxal nañ ko waaye ñun tamit nañ sax ko wax. donc alhamdulillahi ci jotaay bi, alhamdulillahi ci war jotaay bi, alhamdulillahi li rot ci jotaay bi, alhamdulillahi ci yëg-yëg ci jotaay bi. ndax jotaay bi dafa am boot bu rëy, léeg-léeg ñu wax ko te day baax nit ki bu sonnee ba def lu baax jamono bu nekk ñu koy xamal ñi ko xam ne xëy na xamuñu ko, ñu gën ko xam ñu ko xamoon tamit gën koo xam góorgóorlu tamit mën a def lu mel noonu. at parce que bu am dana wax jotaay bi mu ngi naa càmbali ci nekk ci ay ñaari nit wala ñett ci kër Cheikh Diouf fii ak soxnaam Ana Diallo jamono boobu étage. waaye nga gis yéene bu sell boobu tey moo mën a jur lii. te lan la woon benn kaamil rek ñu def ko ñu ñaan benn kaamil tuutiwul de mel na boo ko defee nga ni benn kaamil rek fekk nag liñ ci def rek ak yéene bi nga ci am mun na daj àddina bi yëpp. loolu yàlla def na ci yitte ak ci bëgg lu baax muy dox ba tey muy jur lii. lan la jur ay mbooloo yu bari daje, lenn rek moo leen dajale mooy màggal ci yàlla màggal. ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne asrit hadisu saalihiina fa sammihim fa bi zikrihim tatanazzalu rahmat. mu ni na ngeen di wax yu baax di wax seen tur, ndax nag bu ngeen waxee seen tur rek yàlla day bëgg di taw yërmande. kan moo gën a baax Cheikh Ahmad Tidiane? yaakaar naa kenn mën a wax kii moo ko gën. donc bu waxee na ngeen tudd ñooñu rek yàlla ba tudd taw yërmande, rawatina ñi nga xam ni fu mu baax jógee ci moom la toog yàlla jaarale. waaw danaa gën a leeral loolu ñaata nga wax ko ma ne wax yeneen bi la waaw, waaye man Cheikh Ahmad Tidiane laay wax waxuma ci yenn bi. lii moo waral jotaay bii tey. donc bu ñu amee lii ñu toog di ko defee nii, ku ñu jëkk sant gërëm ko mooy Cheikh Ibrahima Sarr radiyallahu taala góor bu baax
góor gu am njëriñ góor gu am yitte ci mbindeef yàlla yi ndax lenn rek la tegoon bët mooy sëriñam ndax jamono amoon na ñu wax ni moom day nuru nuru lu bàyyi mu ni man bu mu nuru nuru lu bàyyi kan lay nuru nuru moom nag li doon yitte bàyyi mooy fal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahi waaye man xeetu yonent bi yëpp nag laa wax xeetu yonent bi kan mooy xeetu yonent bi jullit yi rek de ñu dul jullit yi sax xeetu yonent bi waaye mu ne bu doon sama sagu man baay ñoom ñëpp ma yóbbu leen ñu gëm yàlla nekk ay nit yu baax tànk yooyu ci la mos a jaar mu ni yaa saara xayru naasi surtout war a aw wayin xale yow man far ma siru bàyyi ku gën ci mbindeef yi mu teg tànk ma teg fa waaye waxin la rek tànk bi di ñaar benn tànk bi rek la nii lii la Cheikh Ibrahima nag tegoon bëtam radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima Sall kooku nag moo yar ñi fi nekk moo leen jàngal moo leen xamal lu baax waaye damay faral di wax ni jamono bu nekk sëriñ bi mel noonu dafa na def sëriñ bi nga xam ne lu mu xam bëgg na nga xam lu mu am bëgg na nga am bu la tanee jël lu mu am jox la pour mu ne ñu mot ñu yem yomb man de xam naa sëriñ yu bëri waaye sëriñ bi mel noonu moom di moom léeg-léeg ma nettali ma ni ma gis naa benn waaye rek ñëw jàpp mu ni man dama am bourse waaye aw ma bii bu mu vérifié mu xëy gis ni waa ji du presque du taalibe sax mu gis ni rek kii dafa bëgg dem jàngi ji am na bourse waaye amul billet dafa dugal ci mu laaj foofu ñaata la foofu mu ni 400,000 ci jamono jooju mu dugg ci néegam def 400,000 ci enveloppe jël jox ko mu ni demal boo demee nga wuti biir nga dem jàng seet na loolu yombul de kooku mooy sëriñu Seyda Ana mooy sëriñ ñi fi nekk ñëpp moo jàngale lii mu ni nag ne wéy mu taxaw donc buñ ñëwee teew loolu ñu ngi ko teewee ci digal waaye ñu ngi ko teewee tamit ci ku baax mi nga xam ni ci jëfam waaye tamit moom dafa doon ñëw sax teew donc xëy na moom du yàgg waaye dana ñëw jëmmal barab bi ñaanal nit ñi mu ne leen wéyal leen donc loolu moo nekk ci ba tey donc ci digal boobu lañ teew ci ñaan boobu lañ teew ci barke boobu lañ teew yàlla na yàlla nangu loolu yëpp alhamdulilah ñu santaat yàlla ci jotaay bi ci Oustaz Mbaye bi Oustaz Mbaye bi doomu Cheikh Ibrahima Sall ndax dëgg la rakku Cheikh Ibrahima Sall ndax yaayam ak yaayu Cheikh Ibrahima ñu bokk leen bari waaye Cheikh Ibrahima moo ko yar mu nekk xale bu ndaw jox ko Cheikh Ibrahima yóbbu ko daara ji ñu jàng donc lii moo doon jubluwaayam te macha allah mu nekk nit ku góorgóorlu ku am pas-pas ku bëgg lu baax waaye tamit ku mën a jëriñ lu mu xam maa yi de fu mu dem da ngi jéem a tasaare baax boo jëmee ci réseaux sociaux yi da nga gis bis bu nekk dana jàngale benn hadis ni ko Mbaye Sané waxee mu ngi jàngale communication la base ak yeneen waaye tamit macha allah dama doon bu ma tukkee bu ma jógee fii ci Madinatul daa dem fenn sama xel du dal léeg-léeg ñu may wax lii la waaye tabaarkalla gis ngeen lu may def si minbar am njëriñ lu am solo tabaarkalla fu am imaam bu mel ni kooku
amatoo looy tiit bu la neexee nga tukki dem fa def ay ati at xamal ni day gën a baax waaye dara du yàq donc Oustaz Mbaye lii ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiq ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ñu ngi lay ñaanal yàlla xam-xam bu bare ak am-am bu bare ñun ñëpp ñu bokk ko incha allah tamit tànk yi nga nekk bul seet lii wala laa nekk ci rek da nga am bés nga ni alhamdulilah alhamdulilah di nga teg la rek di def ndax ku liggéeyal yàlla yàlla fay la te yaa ngi ci yàlla yàlla def tawfiq di santaat yàlla alhamdulilah suñu xarit Oustaz Cheikh Habib Ngom te ñu bëri xam ñu ko waaye nit bu baax a nit yàlla du mag a ngi nii waaye du ko wax waaye ku yàlla may tamit ñaan a ngi nii xam leen ko waaye ñun daf ñu bugg rek ngir yàlla adara lu mu wax man ak moom mosuñu toog wéet mosul waaye mbëggeel ngir yàlla dafay mel na man ak moom dañu xamante ay ati at maa ngi wax jamono bële dama am fu ma doon tukki ma romb Sokone ñu ni ma fii la Cheikh Habib dëkk ma ni man de bu ma ko teeloon danaa fi jaar ma ni danaa kontaan seetal Sokone yàgg naa dem Sokone waaye xam ne mu ngi fa rek man jàpp naa Sokone bokk naa ci ay dëkk yi ma war a dem seeti ko ngir moom jëmmam ci lu baax ci yéene nit ñi ci lu baax te nekk di def lu baax ngir yàlla nga gis ni nii nu mu xëy nu ñëwee dara indiwu ko lu rek lii ñëw fekkee lii Oustaz Cheikh Habib ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan yàlla mottali sëmb yi ma nga fekkee yëpp ànd ak jàmm ak salaam ak sutura ak tawfiq ñu ngi ñaanal ñëpp nag wax dëgg yàlla bàyyi ñu kenn mbokk yi fi teewoon rawatina sunu yaay Seyda Ndeye Xuma nga xam ne jamono bu nekk dañ koy war di ñaanal ndax jigéen ju baax a baax wax ngeen ko waaye nag sëriñ day ko gudd taalibe sëriñ day ko gudd ñaanu taalibe bi donc nañ koy ñaanal ndax tey moo taxawee lu bëri ci njaboot Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu donc yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko aaraat ko moom ak njabootam yëpp ma wax kat yi sikarkat yi tabarakallah Aliou Mbodj ak yow Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Gaaj la wala Baye tabarakallah yéen ñëpp yal na yàlla guddal seen fan yéen a ngi teew jotaay yi di dundal laa ilaaha illallah ak jara dundal ak jara taxawee ak jara waxee ak jara teewlu loolu yéen a koy def ci xolu jaam yàlla yi yal na yàlla may leen leer booga lépp lu ci aju ci wàllu ngir yàlla la ko yàlla defal bëgg ngeen ngir yàlla te yéen a koy def ngir yàlla su leen doon jox dara baax na su leen joxul dara yéen a koy def donc yàlla fay leen ndax yàlla rek moo am fay ñu ngi leen di gërëm bu baax ci jotaay bi macha allah waaye ñu ngi gërëm di sant tamit Oustaz Arham Seck xëy na bariwul lu muy daje waaye dégg naa say yëngu dégg naa ni ngay def dégg naa sa yitte dégg naa tamit taxaw nga taxawee ansaaru diin loolu cër la waaye tamit yitte da koy may ndax nag luñ ciy wax yëpp ay cër rek la cër yi nag yàlla koy seet diw lii la wala léeg-léeg sax nga diw am na lii du la neex wallaay ndeysaan yaa ngi sonal sa bopp mbir mi nga xam ne doo ci mos a mën dara ndax ci dëkk bu ko def àbbuwul da nga ñëw nga fekkee ko noonu foofu boo ci àndee noonu la boo ci àndul tamit noonu la ndax xaw moom fa aana li maa yurid laa yusal ammaa yaf'al wa hum yusal moom mu ne man li may neex laay def te ku def ma laaj la te man kenn ma laaj loolu ma yàlla
donc ñi ñëpp ku nekk am na lu la yàlla seet yaakaar moom sa cër la nangul ko tamit sa morom boo buggee nag am sa cër ndax boo nangoolul sa morom cëram da ngay ñàkk sa bos te sa bos ba di ko jëriñ donc tabaarkalla ndaw nga waaye yàlla def na tey yaay it Ansaaru Diin ci Dakar yàlla defal la tawfiq may la gëti fan lii ñu gis ci yow ba jiital la loolu yàlla na la ko yàlla defal yow ak nga àndal ñëpp te ñun ñëpp nag ci Ansaaru Diin la ñu bokk waaw nag taalibe Baay bu nekk ci Ansaaru Diin la bokk donc ñu ngi lay xamal ñun tamit ñu ngi lay jàppale ci loolu ñu ngi lay yéegaloo tamit ñu ngi tamit ñu ngi bokk ci Ansaaru Diin ñu ngi ñaan yàlla lii Baay jublu woon ci Ansaaru Diin yàlla na feeñ ba ñun ñëpp ñu fekkee guddi gi nag tabaarkalla ñu ci wax lu bari yëpp Mbay di wax na ko Cheikh Ahmad Tidiane mooy kan Cheikh Ahmad Tidiane bu la neexee nga ne mooy yonent bi bu la neexee mooy yonent bi mooy moom boo moytuwul nag ñu wax ni lii lu muy wax lan la waaye li may wax xam-xam la Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni anta abun ruhani wa waladul ismaani mu ni Cheikh Ahmad Tidiane ñun ñii ñëpp yow yaa ngi jur lépp lu yàlla bind mu am ruux yaay bàyyi amul loo gis ni amul ruux fépp suuf bi sax ngay gis dafa am ruux attention boo demee ci Jawaahirul Maani mu ni la mboolem bindee boo gis am na turam muy wuyoo ci yàlla turam bu mu wuyoo ci yàlla mooy leer Cheikh Ahmad Tidiane kooku nag nga gis Cheikh Ibrahima Sall ma ko jàngale mu ne la al risalatu wal wilaya wa samratu wal faida al faydatu tijaaniya waaye risala wal wilaya azal ba abad la ñu tàmm jamono risala mooy yonent bi jamono yonent bi kenn du wax wilaya ngi nii waaye wilaya moo nëbb ci biir risala donc mën nga wax ni ruuxu bu doon dawal risala mooy wilaya waaye du ko gis te nag wilaya boo dégg rek Cheikh Ahmad Tidiane nga dégg waliyu bi nga dégg waliyu bi nga dégg waliyu bi amul waliyu boo mos a dégg ak boo déggul lu dul wilaya bu nekk ci moom ci Cheikh Ahmad Tidiane moo tax moom mooy sëriñ ñëpp moo tax nag mu ni koo mënta doon li ngay am boo ko xamee boo ko xamul ci man nga ko jël kooku nag moom ak yonent bi loolu laay wax ni risaala bi jamono risaala bi yëpp Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi ànd ak yonent bi waaye feeñu moo tax mu ne la ruuhi wa ruuhuhu ka haatayni def ni ñaari baaraam munzu an xalaqa Allahu aadama ilaa nafxi suur bis bu yàlla sàkkee li mu sàkk ba bis bu ñu wax wal buftu bi man ak yonent bi ñu ngi tàggoo gisatuñu yonent bi waaye wilaayatu ni ana risaalatu mu ngi ci biir wilaayatu waaye kenn du mënul wax tey bu ñu man maay yonent bi déedéet yonent bi tey moom da ngay nekk da ngay góorgóorlu ndax nga bokk ci wilaayatu bi bu boobaa nga mën a nekk ci nga nekk yonent bi ci waliyu bi waaye nag féeteerlu rek taxaw fale nga ni yàlla nga yónni ci jamono yële benn séeréer bu doon woote côté yàlla nga ni yónnent dafa am alquran jamono yële amoon naa ku mel noonu ku ne am naa la alquran am naa yonent la wala yu mel noonu xam nga yooyu yëpp ay caaxaan la lu ñu war a wax rek mooy ne waliyu bi nit ki mun na baax nekk waliyu nit ki mun na baax
am li nga xam ni lu cër si Cheikh Ahmad Tidiane waaye mënoo nekk yonent bi waaye nag boo nekkee góorgóorlu ba nekk wali bi yonent bi mu ngi sa biir am Cheikh Ahmad Tidiane ñu xam rek ni yàlla ko màggal wallaay ndeysaan mi ngay gis ni di weetu Cheikh Ahmad Tidiane dañu xamul rek dañu comprendre nit ñi dañuy demee ndax ñooñu lii Cheikh Ibrahima Niass di wax ni wala tajal fishra diini xazza muhibbina bal lubbi mahda faay bul bu ñu may xooliti diine xooliti diine nag mooy la nga ni kii lii rek la yonent bi nii la ko waxee woon loolu rek la amul leneen waay yonent bi xamoo lu mu wax yonent bi wax na ci risaalatu wax na ci wilaayat boo ni risaalatu bi rek loolu rek mooy wax wilaayat bi doon wax yaa ngi wet yonent bi tee xamoo ko mooy nag la leen yu'minuuna bi ba'd bi ba'd ñi nga xam ne ñu ngi wet yàlla ñu ngi foog ni ñu ngi gëm yàlla ndax bu fekkee ni jël nga ci benn parti man lii nga lii laa gëm beneen parti bi gëmuma ko ndax bu boobaa yàq nga yàlla da ngay gëm yëpp waaye lii laa ci gëm gëmmoo ci lii rek da ngay yàq mooy nag ñooñu ñi nga xam ne nee nañu ñoom risaalat la ñu gëm waaye wilaaya ko gëmul foofu nag mooy réer mooy kii foofu moo tax nga wax leen Cheikh Ahmad Tidiane nu mer te fekk wax dëgg yàlla moom rek la ñu bëgg te xamuñu ko te bëgg nañ ko loolu réer mooy indi loolu moo tax nañu góorgóorlu ñu jéem a xàmmee suñu diine te jullit bi na fexe ba jàng diinam xam ndax boo jàngul sa diine nga xam ko nan lay réeral dana am gis nga ci nga xam ne da ngay foog ni kii borom xam-xam la waaye fekk wallaay du borom xam-xam ndax tey jamono ji jàpp nañu borom xam-xam mooy bu gën a mën a jàng aaye bu mën a jàng hadis ñu ni borom xam-xam la fekk nag am na ni ngay mel ci loola am na ku nga xam ne mënul jàng benn aaye mënul bu jàng benn hadis mu ngi nii waaye moo la raw foofu donc diine du ay wax ay jëf la ay comportement la di nga war a yëg dund ko naa damay foog ni jullit laa waaye diw mii sama noonu la te ki ngay wax sa noonu jullit la yow seetaatal sa diine ndax jullit laa dama tomboo ak diw déedéet jullee koo nekk loo jullit bis boo jullee dootoo gisati noonu jullit dootoo bañati noonu jullit dootoo bañati nit nga am noonu jullit dootoo ko amati bis boo jullee kenn ngay jàkkaarloo mooy yàlla keneen moo tax sa julli day nangu boo ne allahu akbar yàlla nee na nangu naa la lépp balaa ngay def ndax yow yaa ngi julli ci xam nga lan mooy julli waaye jullikat nga ni jullikat ci jàkk nga waaye boo génnee rek yaa ngi commencé ko gis ngeen tey jamono ji jindoo ay saagante ay waxante lu bon ay dóorante sax fekk ay jullit la te ku nekk nag muy wax jullit la wallaay ndeysaan ñu ngi fooye diine ji te diine ji yàlla ko moom am na diine indallahi islam te wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu fil aaxirati mina al-xaasiriin dañu xam ne diine ji mooy diine yàlla lii la yàlla tànn waaye nii la ko tànnee diine ji innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum yéen ñëpp ay mbokk ngeen loolu nag boo demee ba xam dëgg-dëgg yonent bi yow moom rek ngay jàmm dootoo xàmmeeti kii la dootoo xàmmeeti kii la yonent bi rek ngay gis waaye noonu la tamit boo demee ba xam Cheikh Ahmad Tidiane moom rek ngay gis ñëpp ngay jox cër ñëpp ngay bëgg ñëpp ngay àndandoor boobu mënta nekk moo tax xatmiya ci jamono ak xatmiya am na waaye boo góorgóorloo da ngay dem ba am xatmiya ak xatmiya jamono yu nekk te bëgg nañu am loolu yàlla na ko yàlla defal dan yàlla guddal fan yàlla faj aaj yi yàlla mayaat moo déwén ñu fekk teewaat fii
ànd ak jàmm ak salaam ak wér gu yaram ak am-am ak fajum aaj képp ku fi teew am soxla bu mu mënta doon yàlla yàlla faj am njàkkaar bu mu mënta doon yàlla yàlla dàq yàlla may nu mbootu katmiyatu bi tamit mu nekk ak ñun sunu jëmm yi ak sunu dund ak sunu kër yi ak fu ñu nekk rek ñu nekk ñi nga xam ne ñu dund katmiyatu ak katmiyatu jamono yu nekk yàlla na yàlla defal loolu ñu ngi gërëmaat bu baax mboolem yépp ñu fi teew tabaarkalla xale yi seen taxawaay rafet na soxbatu tabaarkalla ak li nga xam ne ànd li ngeen seen Ibrahima benn la lépp lu yëngu ci hadara bi ngeen seen soldat ngeen ñëw taxaw ci yal na yàlla guddal seen fan yàlla ngeen am seen gërmaane sëriñ te nag ridal ashiyaahi wa ridal walidayn ku ko am sa tey baax na sa ëllëg baax na yàlla yàlla defal loolu ñëpp ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La